jàng ak dégg bokkul. jàng ak dégg bokkul. yow gars yi dañoo jàng rek mais dégguñu. damay ñëw ci deuxième bi moom lii la wax. màggal de laa bëgg ku ma convaincre ni màggal ci diina la bokk ma mën a dem quoi. loolu kay leer na màggal diine kay lépp boo ci gisee màggal diine jeex di diine. mais léegi ni ko laajee kan moo mën a convaincre ni màggal ci diina la bokk. parce que daa xamul liy màggal xam nga nee naa la màggal nga ko ngay dégg te xamul xam màggal lu mu doon. waaw sant yàlla. sant yàlla waaw sant yàlla waxuma la ci diine la bokk de yonent bi nee na. waaw moo féete kaw ci diine ci làmbinu yàlla. addis xussi yu. addis xussi yu la yonent bi nekk ni yonent bi addis xussi yu nag wax yàlla la jóge wax ci làmbinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. kon lan moo leen différence ñoom ñaar. alxuraan max naa mi. ak baat yi ak araf yi yëpp ay dikkandoo dara di ko soppi ko Jibril noonu lu koy indi yonent bi di ci forome dara laa tabdila li kalimatillah watlu maa uuhiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubaddila li kalimaatihi wala tajida min duunihi multahadan waaye bu dee addis xussi yu max naa ne la yàlla inkwal yonent bi jox baa sax Jibril tënk boobu mën naa nekk waaw ne ko nag formule ko nu mu la soobee maanaam ni ko nit ñi mën a déggee mi ngi mel ne waxal gaa yi nañ lekk mango yaay xool moo koy waxee nag nga xam ne moom dan lekk mango gi rek la yàlla bëgg nit ñi dégg yéen tamit xool nu muy waxee ba mën a xam ne yow waaw waaye ñaar yëpp wax yàlla loolu moo wutale alxuraan ak xadis bi mu wax xadisu nabawi nag mooy max naa mi ak baat yëpp yéen tamit moo koy wax mooy ñett yooyu moo am kon ba léegi xadisu kursi yu xadisu nabawi ak alxuraan ñetti tomb la yu bokkul xadisu nabawi mooy xadisu yónente bi léegi yow loolu moo waral nga ne lépp nag ay wax yàlla moo tax man ne lii may bëgg wax ne màggal moom bu xuma la ci jaamu yàlla la bokk da caa féete kaw xadisu kursi yu yónente bi leen yàlla nee na assukuru xibadatun min al xibadaati akramuha wa ashaduha asukkur ak cant ñu ne ko am ne xibadatun ak jaamu yàlla la xanaa koo xam ne di tontu na ko min al xibadaati bu bokk ci xeeti jaamu yàlla yi indi afaalu taf ci ñaari yoon waaye nag akramuha moo ci gën a tedd wa ashaduha te moo ci gën a jafe moo tax ñu néew koy man wala kii da aksara naas laa yaskuruun wa xaliilun min ibaadiya shakuur bu yomboon ñëpp man ko hadiisu xudsi kon moo tontu boobu la kon sant gi ñuy wax ni sax moom loolu dinaa si ñëw mais nga hadiisu xudsi yu moo ni ak cant ak jaamu yàlla la bu bokk ci xeeti jaamu yàlla yi moo ci gën a tedd moo ci gën a màgg waaye loolu hadiisu xudsi yi wax alxuraan da ko caa feelu bépp ndigal bu yàlla joxe ci alxuraan ne def leen te amul lu ko dabaatal ci kanam lu ko dindi mawjuub la mooy faratal na ko yaa ayyuha llazina amanu kulu min tayyibaati maa razaqnaakum waskuru lillah in kuntum iyyaahu ta'buduun yàlla dañ yéen ñi gëm yàlla dee leen xewloo ci xewal yéen yàlla jox mooy lekk ci yu teey yi leen wërsëgal waaye mi ngi leen di gàll waskuru lillah digal na leen ngeen di sant yàlla loolu ndigalu yàlla la ndigal la mook julli leen ñooyam wa aqiimoo ñooyam mook suumoo wóor leen ñooyam mook natt leen asaka ñooyam mook aj leen màkk ñooyam ndax ndigalu yàlla la waaw boobu waaw amriya la waskuru lillah da caa teg sax in kuntum iyyaahu ta'buduun kenn sax njaam du wér li fii ak àggu ci sant xéewali yàlla naka ku mënta sant xéewali yàlla sax njaam des na in kuntum iyyaahu ta'buduun in boobu ak fasalt la ba noppi iyyaahu maf'uul la tax bu doon a def di fexal bi te maf'uul baaxul te jiitu fexalam waaye maf'uul suñ ko jiitalee ci fexalam li muy firi mooy lii doo nga mën a nekk lu dul lii mënta nekk ñu jàng grammaire xam na foofu yaa ngi ci grammaire yaa ngi dégg maf'uul bii li baaxoo am fexal faa'il maf'uul loolu la grammaire arab xam verbe juger complément bu dee tubaab sax sujet verbe complément lay def waaye li baaxoo am ci règle arab moom day jiital verbe sujet bi ñëw complément ñëw waaye saa yoo gisee mu safaane ko mooy complément jiitu sujet wala mu jiitu verbe la muy firi mooy li ji wax rek ka mën a ne mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin kii julli ne iyyaaka ne na'budu xam nga na'budu mooy fexal ji iyyaaka mooy maf'uul na'budu ka la arab xam na wala na'budu iyyaaka waaye dangaa jiital iyyaaka yow doomu képp boolewuñ ci kenn na'budu la ci jàpp lu ci dugal keneen wa iyyaaka nasta'iin noonu la mel waxoo wa nasta'iinu iyyaaka wala wa nasta'iinuka waxin woowu la yàlla tëgg fii ci ak cant in kuntum iyyaahu ta'buduun seenu njaam sama dëgg yéen mënta wér mukk li fii ngeen ma sant maanaam amul échappatoire amul fa rëcc amul fay rëcc da ko fa tënk foofu loolu la loolu dong lay firi boo ko defoon rek bokkoo moo tax ma ne la in sakkatum la aziidannakum giñ naa ne ku ma sant giñ naa ne ma doole la ni'matan min indinaa kasaalika nekk ci man sàkkar ay xéewal yi fii ci man yoo xam ne man yàlla dara du ko fi jëlee lu ñu sant kat loolu dama koo beral spécial ñu may sant kasaalika nekk ci man sàkkara man na laahu alayhi min baynina alaysa laahu bi ahlam bi shaakiriin yonent yi yàlla gën a fonk sax la melal ne dañ may sant inna ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi hanifan wa lam yakun mina mushrikiina shaakiran yonent yàlla Nuux surriyatan man hamalnaa ma'a Nuuhin innahu kaana abdan shakuuraa yonent bi ne afalaa akuunu abdan shakuuraa kon ak cant ak jaamu yàlla la
bu bokk ci xeeti jaamu yàlla ba noppi ci fiiti ci kaw gën cee màgg alxuraan saxal ko hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko yaa ngi dégg kon kii laajte ba xam màggal ak ndax jaamu yàlla daa xamul liy màggal si diine la bokk problème am sax mooy xamul li màggal ak cant la Sëñ Tuubaa damay sant yàlla mais est-ce que du forme bi moo tax comme ñuy wax mooy rend bi ñuy def nii ci ginnaaw bi looloo ci gën a garaaw bu fekkee ne rend bi ñuy def seen bi digle ko ginnaaw ba ci gileem waaw ngay laajte ba xam di noos daataa yombee bàyyi togg yu bëri di lekk rek forme boobu nag ñu koy defee muy benn li ci gën a ci garaaw Yonent bi nee na forme bu ngeen jaamoo yàlla forme boobu ci féeti kaw dégguma bépp forme bu ngeen jaamoo yàlla forme yi ci forme yi waaw xam nga ak cant ak jaamu yàlla génn nañ fond xam nga ak cant ak jaamu yàlla waaw mënees na ko defee ci forme bu ne waaw man ngaa woor jóge ci cant woor mën naa ne yonent yàlla yoo xam ne alayhi salaam bi mu àggee Madinatu Munawwara rañaan gàddaay daa fekk yahuud yi di woor bisub tamxarit mooy bu tam xar ba suba ga mu laaj lii lu ko waral ñu ne ko Muusaa ci la amoon victoire diggante ak Firawna te mooy sunu yonent loolu la ñuy feete kon dañuy sant waaye koor la ñuy sant lu mu leen ci tegal nun awlaa bikum bi Muusaa ñoo leen gën a yey ci Muusaa kon ñu nit dañ koy woor fekk si leen ci cant gi yonent bi boo demee ci Buxaari yi hadiisu Buxaari nag ay hadiis la ñuy wax dañuy yonent bi dafa woor digle ñu di ko woor saxaaba yëpp di ko woor ban demee ba atam mu mujj sax la ne déwén dinaa boole sax tam xarit jeeg tam ñëri ji ñëpp woor ñaari fan yëpp ngir wuuteeg yahuud yi kon foofu koor forme la ci cant forme la yonent bi ñu ko wàccelee innaa fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siraatan mustaqiiman ci la tàmbalee fanaanee julli di taxaw ba tànkee néewi du tàllal lekk bay jël ay xeet di ko takk ci biir ngeen mën a taxaw wasabta min saxabin aksaahu wa tawataxa ijaarati kasam nafal adam ca burdu ba yaay ay sa bi mu nekk waa moo yow loola jarale ci lii ak lii la yàlla wax lépp dana ko afala akun abdan sakura damaa bëgg a doon jaam buy sant kon ci forme bu mu doon sant julli la mais man li ma jaaxal mooy boobu dafa métti woor bi nga wax métti mais yow bi mu ma indil nga ne moo fi ma ne la nag kon forme lu baax la ma ne na ko waa def jublu ci cant ci forme waaw xeeti forme yi ñuy sant yëpp waaw togg aw ñam joxe moo jëfee kaw laaj ma lu tax yonente bi lan laaj ci addis boo xam ne nag comme mbiri addis la ñuy wax addis bi ne Buxaari Muslim daje nañ ci xam nga addis bi Buxaari Muslim daje lu mu tudd muttafaqun alayhi mooy ginnaaw bu ay alxuraan jàllee moo gën a wér ci diine ji kenn du fi nekk naan daxiif la ak nangam ginnaaw ba ay alxuraan jàllee ci suñuy argument da ngay wax ne ñoom d'accord nañ ko d'accord nee ba addis bi wér non ñoom d'accord nañ ni addis bu Muslim ak Buxaari daje képp kuy nekk ci lislaam bi d'accord ko ñoom ñoo ci jiitu waaw kon ñoon as sunna wal jamaa ñoo jiitu ci xam ne muttafaqun alayhi moo topp ci ay alxuraan Abdullah ibn Umar moo ko nettali radiyallahu anhu yonent bi la ñëw ne ko ayul lislaami xayri lan moo gën lislaam ji nga fi indi lu ci féete kaw yi forme yi ñu ciy def lépp gis naan ko lu ci féete kaw mu ni tuthimu taxaama doo ko wax wa taqru salaama bi man xarif soo man am taxarif li ci féete kaw mooy togg aw ñam joxe ak bari am nuyoo ci koo xam ne koo xamul lim njëkk a tudd élément bi njëkk a tudd ci forme yi mooy togg ñam joxe te ki ko laaj dañu ko lu gën ci diine ci kon kenn defu fi forme bu féete kaw togg joxe am beneen riwaaya boo xam imaam Ahmad ne inna min xiyaarikum man ataxama taxaama am na sax bu ñëwee xayrukum sama xeet ñi ci gën ñi ciy tànnee mooy ñu féetewoo togg yu joxe nekk loolu sax boo gënul doo ko man boo yéesee sax doo ko man doo ko mën a def boo newee ci digg bi sax doo ko man da ngay bokk ci ak salaay doo ko def diine doo ko def muy sa abatit muy togg di joxe xayrukum man ataxama taxaama beneen bi ne inna min xiyaarikum man ataxama taxaama te rasulullahi mooy wax pour wax la togg aw ñam joxe nam fa mu ko teg jëleel naa togg aw ñam joxe fa mu ko teg de waaye lekk aw ñam sant sax fa ko yónte bi teg ndax bi nga wax sama xel ci loolu de waaw ndax yaa ngi togg ñam di joxe mais ñi ngay xewlu ñoo ngi sax da leen a wutal ci seen jëriñ bopp addis yu wér laa wax de addisu Anas dañ ca dem xam leen di wax yàlla dëj na ci benn jaam ba may ko ngërëmam ñu ne ko kooku xanaa li mu def garaaw na de mu ne deful lu garaaw xam nga lu mu defal lekk aw ñam lekk moom joxewut daa lekk ñu jox ko ci si yi mu naan ginnaaw bi mu lekkee naan bu ne alhamdulilah leer naa sant yàlla yàlla na koy jël xam nga sama ngërëm kooku lu mu def inna allaha la yarda xañal xam bi yaakulul aklata aw yasrafa sarbata fa yaxmaduma alayha addis bu wér xanaa kon danga naan kooku lim daa yomb lekk rek daal di sant xoolal bi yonente bi mu xaara na beneen addis attaahimu shaakiru bi man sene gi saa ibi saabir neen aji lekk jii daa lekk ba nopp sant yonente bi ne xam nga lii safaanu lekk xiif yonente bi ne jenn waaye ja woor ngir yàlla jamono yi mbóoya koor ga metti lool mu muñ ko muñal juróom-ñaari kiram yëpp ba defu ci dara lu naqari yàlla
ba yàlla nangu koor ga tiyaaba ja ba mu ko yëkkatee ba teg ko ci balance nee na ka nga xam ne moom daa xewlu ci ñam bi ba sant yàlla ñoo tolloo fay attaahimu shaakiru bi manzilati saa'imi saabiri te waxuma fi hadiis bu kenn di werante kon l'islam xam nga ci li muy dox principe mooy li la tax a def li la tax a jug innamal a'maalu binniyaat xanaa xam moo ne benn waaye lekk na lu ëpp li gaa yi lekk naan lu ëpp li gaa yi naan lu gën a neex li gaa yi lekk du ca jëlee dara waaw parce que amul ci jënn yéene jaamu yàlla ñun bi ñuy bernde ci màggal bi dañ ciy am yéene jaamu yàlla ci sant ko innamal a'maalu binniyaat kii xewle dafa am yéene jaamu yàlla ci sant ko santale Sëñ Tuubaa yàlla looloo tax bi mu noppee seen lekk nga tulluwut ak lekk ku koy lekk rek déedéet principe bi moo ko tàqale jëf yi li tax mu jëf ko moo koy atte diine ji loolu la boo doon julli sa fàtte yéene ji dëgg baaxul te yéene kenn du ko gis kon yàlla du xool jëf yi li tax mu jëf yi lay xool Sëñ Tuubaa dane day sant yàlla woote ne kaay leen sant li ma yàlla ba noppi ne gis naa forme yi sant yépp nag waaye yàlla moo ne ma bii laa la ci tàmbal bisu màggal gi moom yëpp a baax waaye na nga xam ne bii ci gën mooy bernde yi rek ku ko def ba noppi nag loo mën a defaat ci lu baax nga doog ko def nawaytu sukkurahu bi kulli ma abaax lu xew mu ne wax ciire lii waxaade lil abaax wax ciire lii lahu waxaade lil abaax yéene na ma koo sant ci lépp lu dagal ndax yàllaa ma ko tànnal kon dani moo ko tànnal kii ko tànnal la dafa ko tànnal moo tax ginaar bi ci ginaar am na sax lu may dégg Seydou Bamba am na occasion bëgg ko rectifier waale léeg-léeg ma dégg ko naan waaye mbir mi moom du lekk ak naan rek ndax maanaam kon dañuy bernde ruu yi bernde yaram yi damay dégg nit ñi wax loolu waaw jàpp na ni kon maanaam comme lekk comme du bernde déedéet ñoom dañoo jàpp ne lekk yi ci màgg bi pour yaram bi la bu noppee ne bernde ruu yi mooy sikkar seeg xasida yeeg alxuraan yi ni jàng ak waxtaane yooyu xam nga loolu danañ ko def ñun ndax ñun kenn mënuñu waaye loolu sa ëllëg bu mag la boobu bul jàpp mukk ne loola feeg di foo ko sa ruu benn wul ci màggal bi loolu mooy njuumte di gën a màgg laaj ma lu tax ka koy wax xanaa daa fàtte li bernde ruu xam nga ruu lu koy bernde lu yi nii defa nga wax de xam nga luy bernde ruu leer ko suñu borom leer ci li muy leer boobu xam nga ci li muy jóge jaamu yàlla jamono jëwaa ji rendee bernde fas yéene sant yàlla li muy def ak jaamu yàlla la bi mu koy lekk fas yéene sant yàlla ak jaamu yàlla lay def loola di ak jaamu yàlla ak leer lay taxawee jamono joojee na ci yaram yi dundee noonu la ci ruuga di dundee yoomal xiyam yàlla dafa indi kenn ay forme yu julleeg nangam mbir yépp dañoo taxaw ay forme leer yow ma taral muuminiina wal muuminaat yashaa ci lan nuuruhum bayna aydihim wa bi aymaanihim busraakumul yawma jannaatun tajrii min tahtihaa al-anhaaru xaalidiina fiihaa zaalika huwal fawzul aziim boobu xasim ñëwaat la gis nga foofu te ñëw sax ci turu yàlla ci yëf-yëfaat la ñëw waaye dama laa bëgg a wax foofu leer a fay dox leer gis nga fële yashaa nuuruhum bayna aydihim wa bi aymaanihim yaquuluuna rabbanaa atmim lanaa nuuranaa waghfir lanaa innaka alaa kulli shay'in qadiir moo tax Sëñ Tuubaa julli sax bu la ko nangulee leer lan la koy defal wattahidu fii salawaatil xamsi na ngeen farlu ci julli juróom yi mu mel dañ ne ko pourquoi mu ne takkul lakum nuuran ka nuuri samsi parce que da cay jógee leer bu mel ne leeru jant bi di leen ñeer ci julli gi kon julli gi leer buñ ko nangu woon leer lay taxawee kon leer yooyu ci la ruugi di dundee kon attention kii bernde ci màggal gi te jubloo santale Sëñ Tuubaa yàlla baa muy bernde wu sax ngir jubloo santale Sëñ Tuubaa yàlla am pas-pas bi jamono jooji ni yaramam ni di dundee roo xam gaa ngi ni dundee bu nuppee nag teg ci ay xasa yi alxuraan nangam jàmm dul ëpp bu boobaa day dolli ko waaye ku jàpp ne bernde yi moom ci yaram la yam bu noppee nañ xool nun dund la ruu yi kooku déggut loolu ëpp naa wax xam nga ma jox la beneen misaal bu gën a leer nit ñi dañuy fàtte parce que lekk bu mu yomb ci yow wala naan te bu gis nga bu moytuwul ñu dul murit dégg wi am ci ak cant la ñuy imposé ba ñun ñu koy firee cant Sëñ Tuubaa parce que ñoom lekk ak naa ngi daa woyof ci ñoom ñu naan bis boo xam dañuy dajaloo lekk ak naan rek duñ fa def nangam nga mujj am complexe di jéem a firee sax cant Sëñ Tuubaa ñooñu pour convaincre leen nan moytu loolu Sëñ Tuubaa kenn gënu ko xam ni bis bii màggal gi man saa yu maa ko wax lépp lu baax nañ ko ci def gis nga sax leetar ba Sëñ Fallu wax siyaare Tuubaa jokk mbokk yaa ngi dégg jàng wax lu baax xasaay siyaare ñi ci bàmmeel yi lépp lu baax ci la bokk waa ngi dégg waaye loolu lépp na nga ko def ginnaaw boo defee bernde boo ci jàngoon junniy kaamil bisu màggal gi junniy kaamil li Sëñ Tuubaa bind lépp nga xam ko jàngaloo ko sikkar su dul jeex nga def ko ci te man ak ginaar te defoo ko ci màggaloo li nga def ak am na tiyaaba waaye bokkut ak màggal dégg naa ci si Moustapha Sall man sax bii maa ko wax laaj ma fu ma ko teg foo ko teg
parce que kay fiyee boobu la Sëñ Tuubaa wootee màggal moom ngay def ba noppi doo ko defaat la neen loolu mooy fondement bi léegi sama dégg ko naan def nangam ta berne déedéet berne ni muy dugal ay troisième pousse quatrième la ko baax neel màggal gi mooy berne ba noppi mooy farata boo noppee nga ni ñëpp lu la waaye defaat ci lu baax rek baax na xam na ni forme yëpp def na ci sant waaye bii la Sëñ Tuubaa tànn ci màggal gi ma jox la exemple bu gën a leer day am gis boo xam ne li ci borom tànn la neen loo def lu mu rëy rëy boo bàyyee li mu tànn ka def la mu tànn du doon sa morom ci bis bi ma jox la ci misaal ci lislaam bisu Tabaski waaw yonent bi nee na yonent bi ko wax ci hadiis boo xam ne kenn du ko werante moom it Sayyidatuna Aysa moo ko nekk yonent bi moo ne maa hamila ibnu aadama yawma nahri ahabu ilallaahi tabaaraka wa taala min ixlaaqi dami ba dis ba jeex xam nga lu baax doomu aadama bisu Tabaski deful yàlla lu ko dàq lu ëpp tiyaaba ca kanamu yàlla subhaanahu wa taala tuural ko dara maanaam bisu Tabaski bu ginnaaw boo ñu liggéey bu ñëw jàng kaamil yëpp jàng wirdu yëpp salaatu ala nabi fanaane naafila yaa ngi def di am lu am tiyaaba de am koo xam ne yàlla dogal na mën na Tabaski mu jëndam xar ren bis boobee doonte defaatu dara moo la ëpp tiyaaba yonent bi nee na loo mën a def ci bis bi te rendiwoo ki yàlla taw fii xale mu rendi ci bis bi te kay rendi la muy ren nu koy def laaj naa ko Tabaski ku rendi sam xam noo koy def da nga koy togg xéwloo yaa sa njaboot kon xam nga li nga rendi demul fenn yàlla ñu la loolu ma def nag mu mel ne noos nga xam ne ngay xéw bu baax ñu naan Tabaski sa biir bi ndax tuwaar kàll waaye nexee di naa fi ne kenn di jàng alxuraan kenn di wirdu def yëpp te defuñ ko yonent bi ñëw àtte daane la kii du sa morom lim am ci lii mu def ci bis bii keneen defuñ ko am loolu addis la waaye léegi nan ngay jàngi addis bii moo tax buñ demee xel moo ne day boo seetloo kii kenn ca julli gaal wirdu yaag ne la muy def moo gën a jafe de kii ren dim xaram rek togg daal di lekk ci Tabaski yi yonent bi ne ko li nga ci jëlee laneen lu waaye def ci lu baax dana ca am waaye ñëpp buñ amee ba noppi yàlla nan bis boobu loolu nag ngay xamee màggal te bu Sëñ Tuubaa nee defal leen a ginaar ba ci gileem laneen lu baax lu ne ci la waaye ku ko def te defa góo bii ki def bii du moromam ki ren ni génne ginaar ci màggal gi jubloo sant la Sëñ Tuubaa yàlla man saa yu maani la te yàlla dogal mu ñàkk xësteef ni man ba jàngutu benn yoon alxuraan jàngul xasaay wirdu ko defut daal moom daal ci ginaar gi la yem waaye berne na ko jubli ci sant la Sëñ Tuubaa yàlla jox xewlu jox ña ca mën a xewlu defaatul laneen ak ki jàng mboolem li muy jàng lépp fanaan naa fi bu ko neexee fana woor waaye rendiwu ci ginaar borom ginaar gi du moromam ci bisu Sëñ Tuubaa bi moo màggal sax kooku màggal kii lam def lu baax la waaye du màggal ki màggal mooy ki def berne yi moo tax loolu it nan ko xam kun fa wayafaloo gis nga kun fa wayafaloo màggal gi ci berne yi ba nga wayafal ko ku la ko mën a diisalal te nag ku fiy wax nag waxi keneen dong ngay mën a wax waxi Sëñ Tuubaa moom ci bis bi du weesu dañuy woon ginaar ba ci giléem kuy dolli ak ku mën a doon du doon Sëñ Tuubaa léegi nag boo ko defee ba pare ñun waxuñ ko en tant que mel ne dañu wayafal jàng wala wér wala jàngal waaye fi ñu wax xam nga parce que complexe la xam nga ñun ku la xam dafa ñu bëri ñu complexe ñii kenn mënuñu ci alxuraan ci bis bi xasida yi kasaani ka ak yeneen waaye dañoo bañ ko juum ba defe ni am na lenn lu doon faveur ci bis bu Sëñ Tuubaa bii lu dul berne xam nga berne yi mbirum aada la xam nga lu Sëñ Tuubaa wax sama berne yi may bernewu ak di ko berneloo baa yemalewu leen ko yeneen yi ci yàlla ñu ne ko mu ne déedéet man sama aada yàlla moom ko yëkkati ba mu tolloo jëfi sàng ya yonent yi buñ jëfee ba noppi aadam la ko wàcc xam bi jaahi Mustafa xaadaati yi ñu ne mu ni takkarruman nag ka xamali saadaati wax ja leer na defal ma ci daraja yonent bi xaadaati samay aada takkarruman terale ma ko ndax karaama la du lu nuy jëf ka xamali saadaati moo jëfi sang ya ñoo tolloo moo tax mu ne fittir yi foo ko kulli saw mi man su ma toogee lépp wóoru ma moo kawee kooru ka dàqa woor waaye naw mii ka xiyaameel xaw mi su ma doon nelaw su fekkee ni gëmm naa gaa yi yàlla ya fanaa ne julli la ñuy am te seen julli ga mook sama nelaw ñoo tolloo borom Tuubaa yàlla noonu loolu yàlla ma ko defal la wax waxut ne daa comparé julli ak nelaw yi de déedéet yàlla moo ne ko bu ñu jullee ba noppi julli ak nelaw du benn waaye bu ci nekk maay fay man mii fay maay fay borom julli ba noppi fay la ci sa nelaw yi lépp li may fay borom julli gi loolu la ci nit nag payal yàlla ci loxo yàlla wala lay xasaa ina samaatu la loolu tax nit la wëlbati ko ne yow yàlla ij'al tahaami wa salaabi yaa karim shukran wa dikran wa thawaaban laa yarim moo tax jéem a wut sax lu ëpp doole benn ci bisu màggal gi ku ko defee du Sëñ Tuubaa waaw yow yàlla defal sax yaa ngi woon murid maa ngi ci murid waaw ndax damay bañ di complexe loolu yow yàlla defal taxaam yi sama oñam wasaraab yi ak sama naan yaakaar yi yow mu tedd bi def ko sukkuran muy cant gi muy ak cant
wa sikkar soo su gaa yi wax mooy tudd yàlla xam nga sikkar tudd yàlla jàngal ko naan jàng sa leneen loo wax sikkar la Sëñ Tuubaa nag nee na ñamam bi ak naaram bi taxaw na taxawaayu kenn taxaw na taxawaayu mboolem sikkar ba noppi wasawaaban yàlla defal na ma ci yool boo xam ne laa yëriñ amul fu mu yem waxut naan fii lañ li nga ci am ak ñi la toll déedéet amul mooy diggoo wax ci xanaa di ci xam taxaa mii wasara bii yaakaar yi defal ma ci sama ñam ak sama naan yaakaar yi yoobu tedd defal ma ko sukkaral muy ak cant waaye wa sikkaral lépp luy xeetu sikkar tudd muy tudd yàlla ak fàttali ko bal bàyyi benn xeetu sikkar lees cee yëg na nekk sama biiru ñam man ba pare wasawaaban denc yi nag tiyaaba joo xam ne laa yëriñ du dox kon yow mi xeet bernde Sëñ Tuubaa yi dangaa xamul Sëñ Tuubaa yëmu ca sur bii wa akli wa julusi wa xiyaam ba tey sukkurin wa nikkurin waaye kasalaatin wa siyaam loolu la ko gën a firi dane man sama lekk ak sama naan ak sama toog sama jóg muy aada ji yàlla daf ma koo yëkkatil ba mu tolloo sama julli ak sama koor ba dafa defal ma ko ak cant defal ma ko muy sikkar moo tax nan moytu loolu xarma la defar la woon si mara gisu woote ne bis bi saa yu dikkatee képp koo xam ne sama mbir sa mbir la li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gilee dama ko ci defal mooy bisu màggal bi kon ci sànni foofu damaa bëgg nga indiwaat ko màggal gi njëkk ci màggal yi ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ana naka la demee ndax màggal yii la ak fan lañ ko defee waaw màggal gi njëkk nag ci màggalu sëriñ bi njaareem la 1921 la